démb sama waajur bu jigéen daf ma woo ne ma dellu seegoo Ziguinchor ma ne ko tànk manifestation bu weesul du ma ñëw mu ne ma tey ngaa dellu si ndax li may dégg dalul sama xel ma ne ko yaay gis nga mercredi bu soobee yàlla ñett yi moo mun a am daañ ñu bàyyi ñu dem def suñu manifestation ci jàmm ñibbisi ci jàmm réew mi continuer doo xam wala dinañu xëy jàpp ñu ñun ñëpp te bu boobaa ñoo ko war a gérer wala ñu def pexe bu ëpp loolu it waaye bu ci munti am rek man ci ñiy jiitu laa ciy bokk parce que duma leader boo xam ne day woote ba pare dem làqatu ji mu tegal ma ci ni léeg-léeg de xoolu yaay mooy wax waaye li nga wax yëpp dëgg la yàlla na leen yàlla aar kon ñun dañoo am njaboot am ay wayjur la ñuy dégg suba ba ngoon rek ñu koy teg suñu ndodd doy na ci souffrir waxuma laa ñu naan ay voilà dañoo bëgg a utiliser ni ñun suñuy xeex jeunes yi ñoo tax yéen jeunes yi yéen a tax ñuy xeex parce que Sénégal mën na baax ba jaaxal ñëpp waaye du mus a baax ak Macky Sall ndax jaay na réew mi loolu dinañ ci dellu si ëllëg jaay na réew mi jaay na ko tubaab yi jaay na ko naar yi jaay na ko turki jaay na ko chinois yi ñun moomatuñu dara ci réew mi ce travail de réappropriation de notre souveraineté mooy projet Yewwi Askan Wi du leneen kon bu leen kenn essayer jouer seen conscience génn leen massivement ñu daje place de l'Obélisque yow cadre de banque bi yow haut fonctionnaire bi yow taximan bi yow commerçant bi amul ku ñu bàyyi génn leen parce que c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu bu ngeen ñëwee ba foofu nag la ñu bëgg a waxtaan ak yéen dinañ leen ko wax parce que dañu ne loolu ci cadre bu spécial occasion bu spécial dañ koy waxtaan ak yéen lii mooy woote 8 juin bi